الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله عن شيخنا وسيدنا ومولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه وأرضاه وعن جميع خلفائه وحمال إسراره mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan yàlla mu jullit ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëmal ñu sunu sang ba Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu gërëm mboolem xulafa ak muqaddamam bi ñu xaasal ci nag sunu sëriñ Cheikh Alxaaji Abbas radiyallahu anhu yàlla dolli ko ay ngërëm ndax bokk gi mu bokk ci xulafaay Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu yu mag yi yàlla dolli ko ngërëm loolu di rogalaat ba labal mboolem njaboot yi waaye mboolem taalibe yi ak mboolem ku aju ci Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu di nuyu xadara sëñ Abbas yëpp di ci jiital ki nga xam ne mooy cheikhul xalifa Cheikhna Ahmad Tijaani Sàll sun boroom yàlla guddal aw fanam te dolli ko aw wér ba mu mottali liggéey yëpp insha allahu mu jokk ci liggéeyu sëriñ ba Cheikhna Abbas radiyallahu anhu di nuyu njaboot sëñ Abbas gi yëpp ci góor ak jigéen waaye sunu mbokk taalibe yëpp ñu leen di nuyu di leen balax di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu jégal boole ñu defal jàmm ak tawfiq defal ñu def ñu nekk dëgg-dëggi jullit waaye itam ñu nekk dëgg-dëggi taalibe Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu def ñu itam ñu nekk dëgg-dëggi taalibe sëñ Abbas ñett yooyu nag luy jafe ci jamono rek ñett yooyu fi gën a jafe jullit dëgg-dëgg jafe na lool doon taalibe Cheikhna Ahmad Tijaani jafe na lool doon taalibe sëñ Abbas jafe na lool ndax yëpp rek ay jëf la ak i wax ak i comportement yu dëppoog li nga woote waaye loolu nag amuñu ci kàttan yàlla na suñu boroom kàttanal ba ñu mën ko taxawee ci mbaaxam moom yàlla ak jàppaleem ak tawfiqam yàlla nañ ko yàlla defal ku gindi ku tege ci yoon rek suñu boroom yàlla moo la gindi jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy rogalaat jaare ko ci sëriñ si sëñ Abbas nag bokk ca ña nga xam ne yàlla dafay gindee ci ñoom moom la xadis ba di wax ne la an yahdi allahu bika yàlla gindee ci yow nangam moo gën nangam ak nangam kon nga déggee ci ne daanaka gindi suñu boroom a koy def waaye dafay am ñu muy samp di gindee ci ñoom sëriñ bu mat sëriñ nag kenn la ci ñi nga xam ne suñu boroom dafay gindee ci ñoom li yàlla di wax ne wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa ñoom dañu bokk ci junuudullahi soldaar yi suñu boroom yi yàlla dafa wax ne kenn mënu la wax nuñ toll loo xeeb rek loola sax mën naa bokk ci soldaar sax ba ci bàyyi ma yi ba ci nature bi ba ci lu ne rawatina nag nit naw boobu façon boobu te muy nit moo gën a foor ci soldaar yàlla yi ndax ki jiite soldaar yépp te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suura boobu la yor melokaan boobu la yor ala suratin kaanat li aadama nusxatan tuqaabilu raqmal kawni nusxatiha al-kubra ak suuratul aadamiya boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy cosaan ga maam aadama sosoo ca nga xam ne dafay nekk baay ci biti waaye nekk doom ci biir li sëñ Abbas di wax ne abu xissin wa kaana walida maanan lahu wa bihi xawaa xusnal xitaabi
nit moo gën a foor ci soldaar yi suñu borom yi moo tax ñi yàlla gën a fonk ci jaamam yi nit lañu boo ko dalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàbbal ci yonent yi nga dalee ci wali yu yi Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu tofal ca wali yu yëpp kon ñëpp da ngay gis ne ci benn façon lañu bokk façon boobu nag mooy soldaar bi gën a rëy ci soldaar yàlla yi mooy mindaafoon bi gën a rëy ci mindaafoon suñu borom yi mooy ki gën a tedd fa yàlla loolu nag dafa am nit ñu jiite façon boobu dafa am ñu ca jiite ñu jiite nag gën a fees ci yàlla ñooñu la yàlla samp di gindee ci ñoom seen yeneen façon yi maanaam yeneen nit ne ñoom di gindiku ci ñoom am ñoo xam ne sam nit lañ ne ñoom gindiku wuñ ci ñoom sànku te nit lañu moo tax ña yàlla teral ci banu aadama Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mi ngi faram fàcce loolu ci Jawaahirul Maani du doomu aadama yépp doomu aadama yu utiliser seeni capacité doomu aadama ndax doomu aadama su utiliser capacité am ci doomu aadama faaw mu defar ci kaw suuf doomu aadama su sàgganee boppam li ñu def ci moom fonk ko dégg nga dafay yàq ci kaw suuf ndax doole jim ama tax bu ko utiliser wul ci lu baax rek day yàq lu bari ci kaw suuf moo tax zahara al fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas fi ñu jëm rek mooy pour wax la doomu aadama ni mu fooree ca yàlla li ñuy foor am na ci ñoo xam ne yoon wa ñu jaar xamuñu seen bopp ñoom ñu sànke am na ñu xam seen bopp nag xam seen boroom xam li leen fi tax a ñëw moo tax ña nga ca kanam ñoom kuy gindiku nag ñooñu ngay topp ñooñu ñoo la mën a won yoon ñooñu nag ñooy doomu aadama dëgg-dëgg ndax ñoo xam seen bopp ñoo xam seen boroom ñoo xam fii ñu ne ñoo xam fa la ñu jëm ñooy kilifay doomu aadama yi nit yi tasawuf bu ñuy wax al insaanul kaamilu wala bu ñuy wax insaan ci boppam ñooñu lañ ci jublu ñi xam seen bopp ba defaru ba mën a defare ku melul ne ñoom nag shibuhu insaan lañ lay tudde da nga nuroog nit sama maas gi dañuy nuroog nit waaye daanaka du nit dëgg-dëgg nit ña ñoo leen di jàpp nag pour def leen nit ña mooy ñan mooy ña xam yàlla ña xam seen bopp ña xam li seen objectif ña xam capacité yi ñu def ñoom di ko utiliser ña xam loola ñooy nit ñooñu nag ñoo ñuy jàpp ñun ñi nga xam ne daanaka duñu ay nit ngir def ñu nit dëgg ndax buñ nekkee nit dëgg rek jariñ suñu borom jariñ suñu bopp jariñoo itam suñu bopp jariñoo itam li ñu defal ci ay xéwal sëñ Abbas nag radiyallahu anhu dafa bokk ci nit ñooñu nit ñi nga xam ne ñooy jàpp suñu maas yi nga xam ne dañoo nuroog nit te doonuñu ko ngir def leen nit dëgg-dëgg yee la ci nelaw yi nga nekk ba nga yeew loolu mooy seen objectif moom nag mu bokk ca ñooña ñi defar kaw suuf ñi yee nit ñi ci seen nelaw yi ñi leen di xamal seen bopp ba ñooñu nuroog nit te buñ leen bàyyee ñu sànku duñ jariñoo seenu nite ñu gindi leen teg leen ci yoon loolu moo doon seen rôle ñoom ci kaw suuf moo tax anam bu ñu war a jaaree mbir mi pour mbir mi jag rek dañ fay jaar bu ñu gisee ne jonjoog nit ñi baax na dañuy jonjoog nit ñi duñ leen daw suñu gisee ne waxee ko nii mooy tax ñi waroon a yeewu yépp yeewu dana tax sama liggéey bi jëm kanam dana tax ma mën a participer ci defar ay nit dana tax ma nekk ca loola loolu moo leen di yóbbu suñu gisee ne làkk dafa bokk ci nit te làkk nekkut mbir moo xam ne ñun ñoo toog rek di créer ay mbir waaye làkk ci ruu la bawoo moo tax dafa mën a topp doomu aadama dafa mën a topp nit Cheikh Ahmad Tidiane ma ngi koy firi di ko faram fàcce ci jawaahir ba diggante lu ñu tuddee al xuruful fikriya wala xuruful lafziya nga xam ne làkk sori na làkk boobu nag am na lu mu doon ci nit ki lu tax maanaam baat yii ñuy làkk ñun mu tudd wolof lan la séq ak ñun loolu ku xam na mu xóote wolof boobu nit mën na caa defaru kon moo gën a jege sax ci defaru ci moom gannaaw làkkum arab ci boppam ndax arab neneen tëggin wa neneen la nu mën a def mën na defare mën a nangam loolu làkk fii defu ko kaw waaye nag bu loola weesoo làkk wiñ mooñaaleeg doomu aadama bi am na lu làkk ba séq ak moom kon làkk booba jaare ko ca defar ko sax moo gën a gaaw moom mu jaare ca làkk ba sax defaru moo gën a gaaw ci moom nangam moo
moo tax wa maa arsalnaa min rasulin illa bi lisaani qawmihi boroom xam-xam yi di gëstu ci loolu ndax seen làkk bi fa la ñuy jaare yonent bi moom itam làkk booba lay yore ba mën caa defare ngir làkk ba nam jegee ñooñe seen mooñin la niñ ko mooñee moom mu ñuul karaw gi baramu nangam nangam noonu la làkk bi tamit ànd ak moom ca lool ba ci seen tur yi da ngay dégg aw tur rek xam ne nangam la noonu la làkk yi itam noonu la amee doole ci doomu aadama bi kon wootekat bi defarkat bi su gisee ne làkk nii la mel ci nit kon faw ma dugal làkk ci sama woote man pour ña nga xam ne ñoo làkk-làkk boobu ma mën leen a tënk mën leen a sol xamal leen seen borom yee leen dégg nga defar leen loolu lépp ma jaare ko ci làkk bi nga xam ne dañ leen koo mooñ ñoom